wax leen yéen ñëpp alhamdulilah. yéen ñëpp bàyyi nee nañu alhamdulilah rabbil alamin. ngeen sant yàlla xam ne yàlla sopp na leen. ñu sant yàlla te xam ne yàlla sopp nañu. alhamdulilah walabdulillah wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillah wa ala alihi wa ashabihi dawi alfadli waljah. ilahi la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. ya himmata alcheikh uxduri lana fi hada almaxdari waltaatufi binadratin tati lana bildafari. يا همة الشيخ عندي فاحضري أبدا والفلد الكل ممنوعا من الزلل والزيغ واللهو والشهوات والخطر بين الخلائق مني بعد بالأمل وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk jullit ñi yéen ñi ñuy suivre ci chaîne Ndaanaan Faydu ñu ngi sant yàlla bu baax di julli si Yonent bi di ñëwaat ak yéen ci seen dars nawaadirul xikam mu nekk dars bu mujj ci téere bi tey Baye Niass ñëwaat ak ñun ci qasida bu am solo lool muy wax ci lan mooy ndogalu yàlla ak nan la nit ki war a jëflante ci kaw ndogal yi Baye Niass ni muanadatul aqdaari shirkun wa tut'ibu wa lam yanfa'an kalla wa hiya al aqla tudhibu fa huwa al wahidu al qahhar wal mulku kulluhu lahu al yawma haqqan la yulamu wa yu'tabu فمهما يريد أمرا يكن رغم أنفه وما لم يشأ من شاءه فهو يتعب ويكفيك جهلا أن تريد سوى الذي يريد فذا لا شك جهل مركب Baye ne muanadatul aqdaari dawanteeg ndogal ak yàlla yi wala jiyowanteeg ndogal ak yàlla yi shirk la wa tutaay bu coono la walam tanfaan kalla déet bu ci dugg ndax du la jëriñ dara Baye Niass ne wa hiya al aqla tudhibu wa hiya moom dawanteeg ndogal ak yàlla yi wala uute wanteeg ñoom tudhibu al aqla dana yóbbu xel dana dofloo nit dana nëxloo xalaat maanaam di nga xalaat ut ay pexe fanaane dundal ay guddi surtout nag ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñiy woote woo nitu yàlla wala ñuy woote woo sëriñ jeexal sa guddi yëpp ci ay intiqaam jeexal sa guddi yëpp ci salbu ni'ma jeexal sa guddi yëpp ci ay dafu di nga sonal sa bopp du tee tamit li yàlla namm loolu rek mooy am Baye Niass loolu la bëgg a wax moo tax mu ne walam tanfa'an du la jëriñ dara kon nag jëlal sa mbëggeel jëlal sa nammeel yëpp nga def ko ci nammeel ak yàlla Baye dina ci ñëw Baye ne fa huwa al waahidul qahhaaru yàlla moom mooy kenn ki nga xam ne moom moo noot mbindeefi yàlla wax na ko ci alquran ne wa huwa al qaahiru fawqa ibaadi man maay ki noot samay jaam yëpp li ma neex rek kay am Baye ne wal mulku nguur kulluhu mboolem seen lahu ñeel na ko al yawma tey al yawma nag buñ ko waxee tey ci arab mooy tey démb ak suba yëpp mooy la présence éternelle Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ne siècle bu jot yëpp dina am kenn wala ñenn ñoo xamante ni ñoom ñooy ñëw pour yeesalaat diine bi te yàlla waxoon na al yawma akmaltu lakum tey laa leen matalal diinakum seen diine waaye tey boobu noonu continuellement li tax ma ni kenn wala ñenn nag mooy Yonent bi man bi mu utiliser man boobu noonu arab mun na ko wax pour jam'u mun na ko wax tamit pour ñu bëri te Yonent bi dafa ne man yujaddidu li haadihi al umma amra diiniha dina am siècle bu nekk téeméeri at bu nekk rek ñenn wala kenn koo xamante ne moom mooy ñëw yeesalaat déggin bi ci shariatoog ci xaqiqatu yëpp moo tax Baye ne ko lahul yawma lahu ñeel na ko nguur al yawma tey xaqan dëgg-dëgg laa yulaamu du wut ku ñuy yedd yàlla du wut ku ñuy yedd wa yu'tabu naka noonu tamit du wut ku ñuy yedd ay synonyme la mooy muradif Baye Niass ne fa mahma yurid amran saa yu yàlla bëggee dara rek yakun day nekk raghma an fihi mu neex sàmbaak mu naqari ko yëpp day am wa ma lam yasha lépp lu mu nammul moom yàlla man sha'ahu képp ku koy namma amal fa huwa yat'abu kooku day fontu day sonal boppam rek Baye ne wa yakfika doy na la jahlan réer an turida ba ngay bëgg si waa lu dut alladi la nga xam ne yuridu moom bëgg na ko moom yàlla fada Baye ne loolu mooy ngay bëgg lu uteeg li yàlla bëgg la shakka amul sikk ne jahlun réer la murakkabu bu tegaloo Baye Niass radiyallahu anhu moo ngi jàngale ba mu xamee ne yàlla mbëggeelam ak nammeelam rek am solo xaalam daf kaa laaj ne ko yow loo bëgg Baye Niass di ko tontu ne ko laa uridu walaw kuntu uridu la aradtu an laa uridu fa maa yuridu l muridu fa dhalika alladi uridu Baye Niass ne ko man bëgguma dara mu ne su ma demoon bay bëgg it li may bëgg mooy ñàkk bëgg mu ne ndax li yàlla mii murid bëgg loolu rek laa bëgg ndax li yàlla bëgg rek kay am
Baye Niass radiyallahu anhu wax na ne qad xassani bil ilmi wat tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi lakinnani ittaxadtuhu wakila ta'adduban faxtaarani xalila mu ne dox naa ci li yàlla gërëmloo ba yàlla may ma maqaama kun fayakun su ma nee kun rek mu nekk waaye bàyyi ne man jël naa kun fayakun boobu jox ko yàlla ne ko yaa ko yeeyoo ginnaaw loolu nag la ma yàlla jël def ma xaritam moo tax Baye Niass boo xoolee lépp lu mu mus a sàkku lépp lu mu mus a bëgg rek am na ndax ba mu koy bëgg daka bëggee ci bëgg ak yàlla gi kon jaam bi warul bëgg lu dut li yàlla bëgg Baye Niass sax wax na ko ci Jawaahir Rasaa'il mu ne aarif billahi dëgg mooy koo xamante ne dafa labal mbëggam ci bëgg ak aji bëgg muy yàlla subhanahu wa taala maqaama bu kawe la nag yàlla nañ ko yàlla may bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh